Salaamaaleykum. Batt naa def jaas naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot ba kenn woppul naka sa papa nu mu def naka góor gi waaye baa mu ngi ci jàmm rek alhamdulilah ka Xalifa Sall yéen a ngi ca wàccaayaa waaw leen góor noonu la de wallaay Achim Batt am nga 2 minutes sa temps am nga waaw merci beaucoup Batt man de sa mbiri 2022 décembre gi moom tax a jóg ma mel ne ku la gis nga génn def conférence de presse ne daal doo wuy ji ma la Batt de ñun on est de tout cœur avec toi waaw di ñaan rek suñ borom moom mu leeral mbir yëpp rek yàlla sàmm la aal la waaw ndaxte ce qui est suspect dans ça c'est que ils attendent ba nga xam ne on est à la veille d'un scrutin ñu bëgg a sorti le dossier Ndiaga Diouf loolu moom si on parle rek de démocratie ak justice ak ni muy doxee en fait nous avons rien contre ni justice di doxee ci côté boobu noonu nit moom àtte ko maam mbir moom dara bu leeral ko day jekk lu jaadu waaye bàyyi bañ ne élection yi 2 mois ci des nga ñëw ci benn groupe boo xam ne wala benn coalition wala benn nit ñoo xam ne ñaan nga ñëw sulliwaat ay mbóoti mel ni ça veut dire que am na luñ nar justice am na luñ nar Batt xam naa di nga weet nag di nga weet ndax Xalifa mii ma gis ma defe naa génn na nag wax ci mbir yeeg d'accord ceeg àndu ceeg yooyu waaye di nga weet de nga mën a Xalifa mii day Ousmane Sonko de moom moo fi nekkoon boo masaan dem wuy ji mu ànd ak yow boo góoxee lacrymogène jox ko mu góox waaye cette fois ci de wallaay Achim nga mën a di nga am ko la góox la de doo weet ci combat bi yow tamit Batt s'il vous plaît doo weet da ngeen a bëri wut de ni te damaa gis ne ñaata député ngeen am 14 buñ la génnee ci député yi nga xam ne doo mën a parrainer lu des 13 bu Zeta jëndee kenn du ngeen mën a am 13 député kon xaaf du bokk loolu da lay signifier xaaf du bokk li maanaam ci gàttal daal Batt yow daal ñii nga yaakaar dañoo jóg yow pour na sa xel la pour man vous n'êtes pas la cible c'est la participation de Khalifa Sall ci élection présidentielle yi ñii doo nga la kaa bi demee ouais je pense qu'il faut être assez intelligent pour nag man boog bu ma doon yéena ngeen préserver le nombre de députés qui vous restera au ngeen fexe waaw man daal fii ne nii seen i mbir sax moom daa gën a nekk urgent yeneen mbir yi ci réew mi yëpp xaaf boobu muy tudd bokk de ci jale ndax ñëpp xam ne parrainage citoyen moom amuleen parrainage député ngeen yaakaar te 14 député ngeen am Batt ci nga bokk maanaam buñ la joxulee dëgg ci élection yi ci àtte bi yaakaaruma nga mën a parrainer boo mënta parrainer 13 pile moo leen dese Zeta bu fekkee muus na ba jënd kenn tey jënd moom yomb jafe moom Sénégal gi ak xaalis rek ak ngor jënd benn député daal du jafe ni yàlla na yàlla taxaw rek te may la ndam ay bakkan de moom daa foor nañ ñaan yàlla suñu borom rek Ndiaga Diouf ñuy masta ba falewoon te yàlla yërëm ko xaare ko aljana Batt wax dëgg yàlla bëgguñu woon nga wet ci combat bëggoon nañ nga am ku nekk sa wet nga am la nga amoon ci doole waaw góor wallaay Achim Batt télé mi jaas moo xorom rek ni ay